Assalamualaikum mbokk yi seen baa ngi noonu Walfadjri TV kon abonné leen te bés cloche notification bi ngir mën di am suñu vidéo ci jamono bu ne saa su ne. Daayira Xidmatul Xadim benn la ci mbooloo yi nekk fii ci dëkk bu tedd bi di Touba te seen yitte mooy liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasoul ñu sos ko ci atum 2010 booba ak léegi def ab diir bu yàgg seen liggéey mooy bale ak a setal lépp lu wër jumaay Touba. ren ji nag ci waajtaayu nawet bi ñu doon amal liggéey bu am solo ngir sikkarti mbooleem canal yi nga xam ne ni dañoo wër jumaay ji ngir bu nawet bi ñëwee benn taata wala jafe-jafe ndox bañ a am li wër ci jumaay ji. Serigne Cheikh Badar Diop yor wàllum organisation ci mbooloo mi di Xidmatul Xadim moo doon leeralaat liggéey bu am solo bile. bis bi moom waajal nañ ko ci bépp fànn boo xam si ni maanaam liggéey bi laaj na ko ci baramin ci peel ci sio ci ordisewal ci gant ci masque lépp rek maam waajal nañ ko ci ngir maanaam liggéey bi lu mu ci yittewoo rek ñu mën koo amee noonu moom te waajal nañ ci gépp fànn moom ndax xool nañ avant la jiitu loolu saytu nañ ko ba xam li nga xam ne si yittewoo nañ ko fi. liggéey bi nag ñi nga xam ne moo di mbooloom Xidmatul Xadim sasoo ko ngir liggéeyal ko Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasoul donte léeg-léeg dinañ ci jànkonteeg ay jafe-jafe waaye ci ak jaayante gu mat sëkk lan koy amalee. liggéey bi nag ngir mu am ci ay anam yu mucc ayib dañ ci ànd ak mbooleem taalibe yi nga xam ne nii ñoo bokk pas-pas rawatina ñi nga xam ne ñoo di waa bitim réew ak kuréel yi nekk ci Touba tey saytu lépp lu jëm ci wàllum mbalit. waaw jafe-jafe yi moom weesuwut xanaa jafe-jafe transport rek maam jafe-jafe transport daal ndax bari na ñoo xam ne fañ dëkk sori na sori goo xam ne bu ñu ñibbi yow da nga leen di yërëm sax yow ndax da lay wir ne am na ñoo xam ne daanaka fa ñuy dëkk day sori lool waaye daanaka am na ñoo xam ne dañuy dox ndax am na ñoo xam ne dëkk nañ ba Mbëbëreen wala lu gën a sori loolu te am na ñoo xam ne daanaka dañuy dox moom duñ jël tax wala Mbàkke wala feneen wala Ndindi gox yu sori fasanti ko waaye nag day mel ni Sëñ Tuubaa mu leen jaral loolu day mel ni méttiwaay gi duñ ko yëg liggéey bi moom amoon nañ ay tool yoo xamante ni ñi ngi ko doon bay ca Kellel Jóob waaw yoo xam ne bañ ko bayee mboolem lu fa jóge rek maam dañ koy buñ ko wecc ko ci jumaa ji lañ koy indiwaat waaw ndax xidma moom léppam daanaka ci jumaa ji la waaw xidma moom yooyu yëpp parawaar na ko ba fii ñu waxee yow ni am nañ canal popel yoo xam si ni ñu ngi koy liggéey ci Europe waaye day mel ni lii fi xewoon muy mbas mi moo ko kale waaye kon day mel ni ca màggalu Tuubaa la popel yi waroon na ñëw waaye ñi ngi koy liggéey popel yoo xam ne bu ñëwee yu méngoog jamono lay doon waaw inox lay doon nga xam ne moom lañ ko fas yéene liggéey bu ñëwee day méngoo ak jamono nga xam ne moom du xumaak naaj du ko def dara waaw xidma loolu moom mi ngi ci ànd ak bu dee wàllum oto bi waa UGC ñoom saa fu ñu soxlaa oto ci jumaa ji moom ñoo ñu koy jox ba ci oto bi ñu yor yi ñoom ñoo ñu koy jox xidmaat am na oto boo xam ne oto boppam la boo xamante si ni moom ab camion la boo xam ne jënd nañ ko maam ci 9 millions ngir maanaam ngir liggéey bi ndax ñu bañ a am jafe-jafe yi maam oto ndax léeg-léeg da nga bëgg dara maam doo mën a am oto boo xam si ni moom boo xam si mën ngaa gëdd jël ko waaye nag moo waral xidma fàggu oto boo xam ne 9 millions la ko fàggoo ngir liggéey bi may nii nag weesuut maam taalibe yi addi ji nga xam ne moom la ñuy dajale maanaam kenn ku ci ne li nga ci warloo muy 2 junni ci at mu jot ginnaaw boo dagee carte membre moom la ñuy dajale ci jënd lépp loo xam ne xidma yitu woon ko muy peel muy buret muy popel muy lu mu mën a doon loo xam ne jumaa ji yitu woon ko te tañ fas ko ci yéene def ci loolu lañ ko fas yéene génne. liggéey bu am solo bi nga xam ne Xidmatul Xadim yàgg na koo tàmbali yemalewuñu ko ci jumaa yi Touba ji mboolem fenc yi nga xam ne ni dañoo nekk ci dëkk bu tedd bi di Touba wala sax li ko génn ñoom kat liggéey bi dañ ko fay yaatal loolu tax na nag ñu fas ko yéene ànd ak mboolem jullit yi ak taalibe yi di leen woo ñu àndandoo liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasoul ci setal dëkk bi lee. liggéey bi nag maanaam dañ ko tàmbalee ci jumaa ji waaye nag liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp loo xam si ni lu dëkk bi yelloo ci liggéeyal Sëñ Tuubaa moom fas nañ yéene xidma maam di ko def. ñi ngi jàppaat yeneen bis yoo xam si ni dimanche yoo xam si ni dañuy dem ci penc yi tàmbalee woon nañ ko ci Daaru Minam fi ñu toll nii ñi ngi waajaat ngir dem kër Sëñ Suhaybu ngir fas yéene ko faa def. xam weer wu jot dimanche ba ca jëkk wala bañ cay jàpp rek ba dëppoo ca moom fas nañoo yéene dem ci menn penc maam def fa liggéey bi ñi ngi ci woo képp ko xam si ne liggéeyal Sëñ Tuubaa ñor na la ñu ngi lay woo ci liggéey bi bàyyiwuñ kenn góor a jigéen mag ak ndaw ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa moom ñëpp la war. nekk mbooloo moo xam ne nii biñ sosoo ak léegi yàgg na lool waaye seen jëf ak seen yéene mooy liggéey Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasoul ci anam yu mucc ayib te sell. leneen loo xam ne nii nag ñoom ñu ngi koy signalé ak di ko ñaawlu mooy yenn ci doomu aadama yi nga xam ne nii poubelle yi ñuy def ci li wër jumaa ji léeg-léeg ñu koy jël wala sax ñu koy yàq ñooñu kët waa xidma ñu ngi leen di soññ bu baax a baax ñu xam ne liggéey bi moom ñëpp ñoo ci bokk ku ci jàpp sëriñ bi nga jàppal waaye ku ci yàq itam mel na ni moom nga yàqal
loolu tax na nag ñuy ñaaxaan mboolem askan wi ñu àndandoo góorgóorlu jàppale leen ci liggéey bi nga xam ne nii war na ku nekk ci ñun muy setal Touba rawatina pencam jumaa ji ak li ko wër